bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi sabitna wali wali barke borom Taïf mbokk yi jàkkaarloo ak timisactu.net noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare noo ngi fii ci lenn ci buntu kër yi Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadili ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ko njaboot gi di fàttaliku nuy ziyaare bu baax a baax ki nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye noonu la ñuy siyaare ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Baraka Fadil mi nga xam ne tey moo toog jotaay Serigne Falilou di ñaan mu yàgg lool te ànd ak wér ginnaaw ba mu wutoo Cheikh Mouhamadoul Amine mi nga xam ne moo wutu borom bis bi nga xam ne liggéeyal na yàlla liggéey bu rëy ba mu doonee Serigne Fallou en 1968 ba 2000 bi nga xam ne ci la làqoo suñu bët di ziyaara bu baax tamit Serigne Jili mi nga xam ne moom mooy ab xalifaam waaye nag di yeesal sunu ziyaare ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu toogal nekk fii ci barabam muy Serigne Mouhamadou Xabbaan moom Cheikh Moussa Fadil moom Serigne Fadil am wàcc waaye bari ci yoon waaye loolu lépp mu def ko ab téeñ ak laxasaay fas yéene ko liggéeyal maam Cheikhul Khadim ndax ñëpp xam nañ ni soxna ko jëwee juróom Cheikh Mouhamadoul Moustapha mbokk mu baax mi fi jógee léegi bokk ko andi ndax way juróom muy Serigne Cheikh Dar Rahman mook Cheikh Mouhamadoul Muxtaar mi nga xam ne moo tax tey jotaayub Cheikh Serigne Mouhamadoul Moustapha ñoo bokk soxna Sodo Diop kon bokk andi na ko pas-pas andi na ko bokk girat andi na ko waaye bokk giraadatu andi na ko kon sëñ Cheikh Abdou ñu ngi koy sant baate ko gërëm noo ngi toog kon ak Serigne Modou Xabbaan moom Cheikh Modou Moussa Falilou moom Serigne Falilou moom Serigne Touba Serigne Modou Xabbaan moom soxna Xujja bintu Cheikh Modou Moustapha mu Cheikhul Khadim kon kër Serigne Falilou kër Cheikh Moustapha al Karim la fas yéene rek taatan ko sunu waxukaay ngir rek ñëwal ñu li nga xam ne moo aju ci bis bu tedd bi nga xam ne Cheikh Modou Moustapha Fadil kenn du ko fàtte rawati nañ tukkikat yi ndax ñu def nañ ab diir ci bitti bu ñu mësaan a wax sëñ Modou rek xel dafay dem ci tukkikat yi ndax dimbali na leen ndax ba muy dem di génn di dem États-Unis di dem Europe booba tukki metti na lool boobu boo gisee tubaab da ngay daw dugg ci seen biir rondal sa biir rondal te seen i dëkk nga ne waaye mu jàppandil ñaan gu xaas gu suñu borom nangul kayit yi jàppandi tubaab bi seen xol yi gën a nooy ñu gën a dal ba yaatal na fa ba nu mën a am addiya ak dépense ak lu nu denc kon noo ngi ñaan bale ci barke Cheikh Fadal yàlla na ko yàlla dolli yërmande yooyu ko njëggal te njaboot gi mu fu bàyyi suñu borom teg ci loxo ci barke Cheikhul Khadim kon xam naa rek dañuy jox kàddu gi Serigne Xabbaan mu ñëwal nu ci solos bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttali ko jëmm ju tedd ji nga xam ne wutu na Serigne Fallou wajëram muy sëñ Modou Moustapha Falilou ñu gën ko xam sëñ Modou bu Sëjëng diggante 1968 ba 2000. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci di leen gërëm leen sant bu baax ci am mbégte ci seen teewaay ci bis bi ngeen teew di bisu suñu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou yàlla na ko suróom borom fayal amoon nañ yéen nag wax dëgg yàlla wax ci moom waaye dana xaw a jafe ci ñun ndax xam nañ ci nag lu bari luñ mën a wax ndax nekkoon nañu ak moom daa nañu waxtaan ak moom waaye nag du yomb ci ñun xanaa ñu baaxi leen rek lu waral bis bi ndax sëriñ bi di sëriñ Jili di xalifaam nekkal ko fi yàlla na ko fi suñ borom yàggal ca wéral ko ca kàttanal ko ba taxaw gi mu taxaw njaboot gi suñ borom dooleel ko ba def ci lu kaw njortam ci moom nag lañ jëlee mu doon wax bis bi li ko waral ak li tax mu def ko fii ndax doon na xalaat pour wutal ko bis ci la ko benn mbokk di doomi Serigne Fallilou waxe ne ko fukki fan ak ñeent ci tamxarit day bisub sëñ Modou la ndax bi jumaa ji noppee ñu jàppoon datu tubaab bi mu nekk le 7 juin sëñ bi moom nañ ko delloo ca bu wolof ba mu nekk fukki fan ak ñeent ci tamxarit bis boobu nag dafa tolloog bi Serigne Falilou woo Serigne Modou ne ko sa liggéey maam bi da noppi na waaye nag da nga cee def jëf joo xam ne tolloon na akub sooroor ci sooroor yu ndaw yi xoolal nag boo ci jël ñu féetal la ko ndax sa liggéey mat na loolu sëriñ bi xool sooroor bi nekkoon foofu ànd ak montar bi mu ne ko tànn naa boobu mu ne ko xanaa xooy jee tax rek mu ne ko déedéet lim jege ak yow rek ca lu gën a jege yow loolu mooy li ma gënal
ci gàttal daal xam naa nag mën nañ cee sori waaye tamit wax di yàlla nañ yemale foofu rek waaye loolu daal mooy sababu bis bi ci leen di gërëm nag leen sant baax ci teewaay bi ngeen fi teew ci ñaan yàlla lii ngeen yor suñu borom barkeel ko ba mu doon ay télévision xam naa nag bu beneen jamono moom dañu mën a gën a toog gën cee waxtaan ci moom lu yaatu ndax am na lu ñu xam ci moom ci am na tamit loo xam ne bu ñu amul yéene baaxee ko mbokki jullit yi ndax lépp njariñ la ñu ngi lay sant di leen gërëm ci naan nag ñu teew fi na ngeen déwén ci barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Modou Xabane Mbacké bokk yi mooy kàddu yu am solo yi nga xam ne taataan nañ ko ci kilifa gi mu jëm ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku jàmbaari l'islam jàmbaari Cheikh Mamadou Fadal jàmbaari Cheikhul Khadim muy Cheikh Modou Moussa Fadil wax na ki sa wajur du yomb kàddu yu tënk waaye ñëpp xam ne li nga xam ne moo waral bis bi nga xam ne ñu ngi ko ci fàttaliku ndax xam nga le 7 juin 1963 ci la Cheikh Mouhamadoul Fadal inauguré jumaay Touba bu li ci gën a yokk mooy mu doon imam ba kon nekk na xalifa Serigne Touba 1945 ba 63 mu nekk imam raati bu Touba nekk xalifa Cheikhul Khadim ba 1968 au mois d'août mi nga xam ne noonu la wàcc ab liggéey jàmbaar l'islam ji wuutu ko uuf njaboot gépp ànd ak rakam sëñ munu sëñ xam moom lañu baara ak Serigne Abo ak ñëpp nag wax dëgg yàlla taxawal l'islam taxawal Cheikhul Khadim ba ab liggéey mat en l'an 2000 mu ñibbi aljanna yàlla na ko yàlla doolu yërmaane ak njëgal waaye ku xool fee mu nekk moo koy juróom ak Cheikh moom lañu baara nga xam ne ku liggéeyal yàlla ku ne da nga fayu kon Cheikh Modou Moussa Fall yàlla na ko yàlla doolu yërmaane dali ko ak njëgal njaboot gi nga xam ne bàyyi na leen fi yàlla na yàlla teg ci ñoom loxo te barkee leen bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nu ngi sant bu baax bokk bi ñu àndaloon waa timisactu.net di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu